ñu taxaw kenn koo xam ne itam kenn du ko présenté ci mim réew ndax lan moom ak président Abdoulaye Wade la woon ba tey. ñu bëggoon koo laaj. waaw lan moo waral tey teewaayam ginnaaw Fara Wade Ndiaye Daara Wade Ndiaye mu ko mujj songum xeer waalo bi bàyyi Karim Meïssa Wade nga bëggoon ko lool. lu waral tey sa teewaay fii. laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam woo nga naar si guuxum soow Abdoulaye Wade dama koy ñaanal yàlla wër ak gudd fan ak ay njabootam di ñaanal yàlla waa Sénégal yëpp am jàmm sant yàlla sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Diomaye lu mu def ba ñëw kër Abdoulaye Wade ku mu joxoñ ma joxoñ ko te Abdoulaye Wade bu demee Diomaye bu demee ba jox Abdoulaye Wade bopp Abdoulaye dem ba jox Abdoulaye Wade Diop kon damay sant yàlla sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te Abdoulaye Wade bu nee Diomaye la àndal man de am naa droit ne man tamit Diomaye laa àndal. yeesal sa njëbal. yow yaa ngi yeesal sa njëbal rek ñoo far. xam nga yow. yaa yeesalal ñoo ma. waaw mais yeesal xanaa di ko. yeesal sa njëbal kay mooy Diomaye dañuy ñëw ne kër Abdoulaye Wade. Abdoulaye nee na Diomaye la kay man tamit génn def ne Diomaye la kay loolu kay weesu. tey bu rafetoon ku fi nekkoon diggante moom ak Abdoulaye Wade wala Karim Wade kon kenn waxatu ko sama diggante maak moom mais li mu ñaaw diggante moom ak Abdoulaye Wade ak Karim Wade moo dama jàpp sama ñaambur comme ne Diomaye ñëw na ànd ak Abdoulaye Wade man damay ànd ak moom ba dee si ci yoon ndax nag Abdoulaye Wade ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bëggul bëgguma la na gars yi nag dawal coopération à part de celui Abdoulaye Wade Diomaye Karim Sonko ku yaakaar na nguur gi dañuy saar yi nax seen bopp nguur gi dañuy liggéey nguur gi dañuy liggéey yu travail c'est que man boo gisee daal mun wax yenn wax yi Sénégal yi maa bëgg ma xam fi may teg sama tànk waaye ba ma fekk c'est Abdoulaye Wade loo ma wax loolu du ma ko wax kon kii yàlla na ko yàlla jàppale sama mbokk séeréer la bëgg na Abdoulaye Wade bëgg na Karim Wade man bëgg naa ko bëgg na Sonko man bëgg naa ko dafa mel ni qualité yi nekkoon ci président Abdoulaye Wade moo ne ci moom nekk na si Diomaye nekk na si Sonko te damay ñaan yàlla Karim Wade ñëw ak Sonko ak Diomaye ma dugal si biir géej gi ñu génnee pétrole bi taal ko si biir réew mi kenn ku nekk gis sa bopp. Sénégal jëm kanam waaye ku yaakaar ne Diomaye xala la nguur gi day saa nga nax sa bopp. Diomaye dana ko liggéey ndax séeréer xam lu mu bëgg waa góor te waa góor boobu dana ko dégg man lu mu bëggee Abdoulaye Wade seet si ko ba sama xol naat dinaa si doon glace damay seey si ñoom. waaw ndax xam naa la moo bëgg Abdoulaye Wade ku fi nekkoon bëgg ko woon moo dama jàpp sama ñaambur bu bëggee Abdoulaye Wade fësal ko damay fësal Diomaye Sonko Karim Wade Abdoulaye Wade. noo fas yéene taxawee pour xeex ak maanaam ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati yenn kaddu yi di ko teg ci ñoom. man anduma si. wax nit lu ñaaw man anduma si. saaga nit anduma si man ñëw ma kaa def ndax am na yenn kilifa yoo xam ne maa bëgg man sama mënul wax si wax ju rafet damay jàpp sama ñaambur. est-ce que mos ngaa dégg sama carrière ma tudd Sonko wala Diomaye. xam nga soo ko dégg xam nga lan moo tax ma tudd ko. soo wax lu ñaaw. si Diomaye Abdoulaye Wade. man Abdoulaye Wade lu mu bëgg ma bëgg ko lu Abdoulaye Wade bëggu ma ko comme li ma la ko waxee woon kii Diomaye sa kaw sa kanam day yokk day réussir barke alqurani karim séeréer la muy séeréer te du ngaaka musique si ñun la teeree mais duñu wax dañuy xam baccax ku yàgg ay musique yaakaar na Diomaye yaayam da ko jur ak paam rek ne ko waa demal pale baa ngo reti pale baa ngok loolu nga yaakaar ñun ay séeréer ñëpp lay def toog naat nag te baaw te séeréer moo njëkk ci pale bi fuuf waaw Abdou Diop Senghor Abdou Diouf sama mbokk séeréer la sama doom baal jaar fi Abdoulaye di ñëw ne dandu ma soo Diomaye ñu ne na leer moo tax nag ma ne nag à part de celui Diomaye dafa leeral mbir mi société yi ak xale yi bëgg a liggéey lépp dina sot nañ ko may d'ici 6 mois 1 an mu régler situation Sénégal gars yi ànd ak dal te tey nag ñun liggéey Sénégal jëm kanam waaye ku yaakaar ne réew mi day suux day nax boppam Diomaye na su paree na seet kilifa diine yi ak imam yi ñu ñaanal ko yàlla réussir mën a yokku Sénégal mën a réussir ñëpp fekkoo tutal ko Karim Wade ñëw coow lu neex Sonko ñëw ñëpp doon benn man daal kontaan naa wasalaam barke sëñ Bamba.